dikkati na ipongaari day ma nga naan ca lamb ja ay ca yàgg na tribune yéen kaay mel ni ku naan man gaa yaa nga ba jaaxle ci kan la président Macky Sall tabb nag ci waa Benno Bokk Yaakaar yéen kaay bi média bi naan man Amadou Ba moom ma ngay wax saa si tembe waxu deuxième tour l'observateur naan man waxtu woo xam ni baat yaa ngi xoje gaa yi nekk salle d'attente mel ni kuy xaar résultat ba le soleil yéen kaay naan ko déet gaa yi kay fi mu ne tiitaange goo xam ne maar day taali moo na ci ñoom tiitaange goo xam ni kenn kese képp dong moo xam lan mooy am l'observateur naan kon Sall bu dee tabb nag dafa mel ni ku arrière de di xoolaat daal di yëraat ak a lambaatuwaat le soleil ne ko moo taxit gaa yi jaaxle nan fi mu ne Sall li ne sa dënn ak ka nga tabb ne sa bopp wax ko laas nan kon en tout cas combat gi moom tàmbali na diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba Marwan Ben Yahmed bu Jeune Afrique ne man de su ma doon Sall moom Amadou Ba laay tànn tribune yéen kaay naan man Amadou Ba nga xam ne tànnagun ko ma nga naan Ndakaaru jël Joob Sangomar day kenn mënu koo gagné tribune ne ma lii la premier ministre wax ne présidentiel gi bunte jaagaree jëm ca mënu ñoo ñàkk nag jëm ci ñaareelu wërngal ba deuxième tour yéen kaay bi média bi naan kon xam nga tol du xam nga tol présidentiel foroxee ci yéen waa Benno Bokk Yaakaar yomba moom da ngeen koy dégg ndax mënta am ndax Ndakaaru rek yow Amadou Ba yaa ngi koy xëccoo ak Abdoulaye Diouf Sarr te yéen ñaar ñëpp yéen a yem fa yallaahu ndax élection moom da ngeen dégg gagné mësu leen ko def ñeneen ña nga xam ne nag ci biir Benno nee ñu ay candidat lañu yéen kaay bi naan kon ñoom fuñ toj ku leen xam daanaka base politique bu dëgër sax amuñu ko laas naan man premier vice président bu assemblée nationale ak secrétaire national bu diaspora bu APR nee ñu daal président Macky Sall tabal Abdoulaye Daouda Diallo Mamadou Lamine Diallo ci waa Grand Place ne xam nga sénégalais yi sax dañoo faf jàppee palais présidentiel googee marché Mor Yombale jàppee ko nag taabalu yaa ngoone goo xam ne dañ koy waxaale joxuñu gëdd joxuñu cër palais bi ku jóg laa ne la ne candidat laa te tegoo ko fenn maître Abdoulaye Tine mel ni ku naan kon ñi ngi samp seeni ndënd waaye lu samp gi bari nañu bàyyi xel parrainage bi ne Sall moom mi ngi fekk parrainage am rek léegi seggatul waaye saañ la woo xam ni day tëj ba ñenn ñi mani la duñu futteekoo ci bouteille bi naan dañuy génn booba maître Abdoulaye Wade ak Viviane Dey nee ñu ñibbisi nañu ci Ndakaaru niki démb l'enquête quotidien naan man opération nag seetal wecc doom de Karim daal di dëkk ñu tàmbalee def ci xel yi ne Karim moom deful waxul yëgul tinul direct news ne ma en tout cas téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñetti milliards yi ñu ne woon moom bi boo buur si nguuru Sénégal daf koo war a fay état bi day ma ngi koy teggi ndànk-ndànk di xam le ni dara laa ne la dara yore luñ ko bi boo buur si te fay ñu ko réew mi quotidien naan man beneen kaa ngi nii muy Khalifa Babacar Sall moom maire bu yoo Seydina Issa Lay Samb xamle na ni Khalifa Babacar Sall mi ngi ba tey biir Yewwi Askan Wi waaye ba nii ma ni la xaaf benn convocation duñ ko jox ngir nag Khalifa mi mën a dem ci jotaay Yewwi Askan Wi yi booba réew mi ki jafe-jafe pôle judiciaire financier bi nga xamante ne nañ ko ci réew mi mu war a remplacer ñoom CREI ak yeneen maître Ousseynou Gaye ne ma ni la ay faay bari na ca ndax dañu koo yaatal ba mu laal benn pàcc ci droit goo xam ne ña ñuy atte bés bu yàlla sàkk ñoo ko war a teewoo Sall nag faw mu xool mbir mi lu ko mooy làmbaay ñaaw Pape Modou Fall directeur de l'emploi ci li quotidien ne réew mi day làmbaay bu fi ñaawee ñu ne te ñun la neex ndax nag réewum Sénégal bu nu sooboo ci xàcceendoo dóorandoo la ñuy wax ne pétrole ak gaal gi daal mën na caa mucc mën nañu jël pétrole beeg gaz bi nag tànqandoo ko jëfandikoondoo ko la cay bàyyeekoo doon meññeef ci réewum Sénégal ñu daal di joyanti suñu réew te bu ñu bëggee mu am Pape Modou ne xàcceendoo dóorandoo kese dara du ko dindi en tout cas réewum Sénégal moom mi ngi jëm ci guuta le point yéen kaay naan man déet balaa ngay dem kay moom Madiambal Diagne bind na ab téere boo xam ne diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr lay nettali la ca xew ak la nga xam ne Adji Sarr dund na ko ci coow loolee Vox Populi naan man waxtu wow réewum Sénégal mi ngi ni xuus ak jafe-jafe yoo xam ne nguuru Sénégal war na jóg saafara ko jafe-jafe yoo xam ne dëgg-dëgg moo yitteeg sénégalais yi waa aftu ci boppam nga xam ne ñooy tataay yi sénégalais yi ñoom la ñuy jël ngir dem ak dikk gu ñoŋ aftu googee mi ngi ci gréew goo xam ne ñetti fan la fi mu ne liggéey bu dox ci réewum Sénégal de yàlla xam source anama waxtu woow it ca Touba ña ngay waajal màggal ga waaye it ONAS waataloon na leen di mbënd moom dañ koy dégg rek waxtu woow ma ne la waa Touba day askan waa ngi toog ba jaaxle diggante Mbàkke ak Touba moom dem fa daanaka jaxan na ma la l'hôpital ya ba ci ndaamatu ma ne la dafa daal di lóor soo demee ba l'hôpital ba nekk ca ndaamatu yéene kaay bi naan man bureau ya fa ñuy fajee malade ya fa ñu leen di consulter fa ñu leen di hospitaliser lépp fees ngir yegg ci mairie bu Touba sax ma ni la il faut nga yéeg ci ay xeer ngir roñ-roñ yi door a dugg ci biir mairie ba tax ba ngir egg ca grande mosquée ba faaw nga fay juróom benn téeméer lu ko mooy doo yegg yéene kaay bi naan man waaye ana waat yi nga xam ne ONAS waatoon na ko ana waat yi nga xam ne ñu yor mbënd mi waatoon nañu ko ne Touba moom taxalikoo na ak mbënd fa yàllaaxu yéene kaay bi ne ma France daal di xidéem dara amu ca tey jii la fa nawet ba gën a lóoral turbine naan man jafe-jafey sénégalais yi jeexagul ñu ngi waajal tam xarit ganaar nekk daanaka doom bu góor ci réew mi góor nag mel ni ku
tëb dal ci xal dese na ko wenee nuk tëb fi mu ne ban jaaxle la toog ci tam xarit joo xam ne bu amee yàlla la neex ndax poche yu fëq la muy àndal ñàkk teg ci cher lool ci réew mi bugaan ci l'indépendant yéen a kaay naan déedéet ki ñu war a waxal kay mooy président Macky Sall ndax nag bu ñu nee pétrole ak gaz feeñ na ci réew mi te loolee mën naa jur ay waxtu woow la nga xam ne moo nekk ci Kédougou yàgg fa dara muy sunu or ña ngi cay tuñ-tuñal sénégalais yi di leen ci dundaloo jaxannama goo xam ne maar day taali bugaan géey dani ne Sénégal ma ne la ndóolloo na ñunu yemunu ca léegi dañoo jël sunuy am yematun ca jël sunuy am dañoo jël takk der nag ñu ñuy def maar day taali goo xam ne ci sunum réew di ñu tàpp ak a dóor ci alal joo xam ne sunu yo sax demal ba Kédougou or ga fa feeñ ma ni la askan wa terewul ña ngi fay dund jaxannama goo xam ni maar day taali ñeneen la ñu jële bitim réew ñu ñëw di exploiter or gi exploitation googee ma ni la doomu Sénégal bu ca wax doomu Kédougou goo xam ni génn nga wax ca ñu dal sa kaw ba maar day taali yemunu ci ndóol Sénégal yemunu ci xiif Sénégal yemuñ ci mar dañoo fekk nag sunu am ci boppam bi ñu ci tuñ-tuñal ku ko weddi nag Bougane Gueye Dany ne demal ba Kédougou doomu Sénégal ñu ngi fay dund ci seen biir réew loo xam ni maar day taali waxtu wa Walf Quotidien ma askan wi moom am nañ fulla bind gouvernement gi nag ne ko dañoo bëgg nga leeral nu dëgg-dëgg wooyefal gi nga xam ne diis na si ñun nara faat góorgóorlu soo jëndee courant balaa ngay xef xippi mu daal di jeex dañoo bëgg nag yow gouvernement gu Sénégal nga andi nu ci gindee ki leeral ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm